borom bi nee na maa ngi leen di jox exemple wala maa ngi leen di jox niiral min anfusikum nag laa leen koy jox mooy maanaam ci seen jëmi bopp yi yéen ñi nga xam ne ay sang ngeen yéen ñi nga xam ne ay boroomi kër ngeen yéen ñi nga xam ne ay chef d'entreprise ngeen yéen ñi nga xam ne maanaam dañ leen a teg ci kaw borom bi daal di joxe niiral waaye niiral gi mu joxe da koo roccee ci nit ñi maanaam li nit ñi di dund jamono jooja nga xam ne waa Màkka dañ daan am ay jaam bi di dund ak njaame ab sangam yëg ne mooy ab sangam di ko liggéeyloo di ko gorloo di ko gasloo muy dem di liggéeyaani di indi di joxe dégg nga di néggandiku sax maanaam sang bi ne ko goreel naa la nga xam ne kër gi mën nga fay yor man ñetti jaam ay ponkal la ñu doon ñoo lay mag sax léeg-léeg waaye fi nga leen di jaar loo doon nga la ñuy jaar gannaaw waa Màkka dañ daan dund lu mel noonu mujtama boobu bi ngay joxe niiral bi ngay joxe exemple nga joxe ko ci loo xam ne ñoom ñi ngi dund loolu te xam nañ loolu borom bi nee na maa ngi leen di jox exemple wala maa ngi leen di jox niiral min anfusikum nag laa leen koy jox mooy maanaam ci seen jëmi bopp yi ci laa leen di jox min ji ibtidaa yi ñetti min a ngi fi yoo xam ne benn bokk ci sa morom min ibtidaa yaa ngi fi min tab'id yaa ngi fi min li mazira li ta'kid mi ngi fi yan laay hal lakum ndax ñeel na leen yéen ñi nga xam ne ay sang ngeen yéen ñi nga xam ne ay boroomi kër ngeen yéen ñi nga xam ne ay chef d'entreprise ngeen yéen ñi nga xam ne maanaam dañ leen a teg ci kaw maanaam kenn ku ci nekk rek la nga xam ne tey daa am ñoo te jiite ñu nekk ci sa suuf maa ngi leen di laaj man ab laaj man yàlla mooy ndax am ngeen min shuraka ñoo xam dañoo associé ak yéen dañoo bokk ak yéen loola nga xam ne sañ-sañ ba ngeen am ca loola ñoom tam sañ-sañ booba lañ ca am maanaam sa kër gi doon gi nga doon boroom kër gi dégg nga sañ-sañ bi nga ci am sañ-sañ bu toll noona itam ki nga yilif sañ-sañ booba la am ci kër gi chef d'entreprise bi itam maanaam ñim yilif ñu nekk ci suufam ndax ñoom dañoo yem ak moom yor sañ-sañ bu toll ne bi mu am ci biir entreprise bi nga xam ne si moom moo leen te jiite wala sax bu la neexee nga ne ñi nga xam ne ay sëriñ lañ am ñoo xam ne turu ay donga lañ yor ndax ñoom donga yooyee dañuy bokk ak ñoom ca la cëriñ nga laaj na cëriñ ngay doxee maanaam donga itam maanaam bokk koog ñoom di ko doxee noona loolu itam na maa ngi koy laaj ba tey ndax bu dee mujtama bi maanaam ay jaam nekku fi waaye bu la neexee mën nga koo indi liñ mën ci doomi aadama yi mooy ñi nga xam ne daal gis nañ ne ñii moom dañ leen a déggal ñii daal dañ leen a topp di leen nangul di leen déggal ba faaw nag lay doon ba faaw lay doon maanaam ñii dañuy doon ay sëriñ ba faaw ñii doon itam maanaam ay taalibi ni wala bu la neexee ba faaw ci mujtama bi ni ko gisee nii mu pour ma joxe misaal foofu waa léegi mën nañoo ndax yéen ñooñu nga xam ne da ngeen doon ay sëriñ wala yéen ñi nga xam da ngeen doon daal ay sëriñ daara bu leen neexee nga xam ne yow da ngaa yor xalqa di jàngale bi nga ñëwee ci xalqa bi toog ab donga boo xam ne moom tam ci xalqa bi la nag nga yilif ko waaye moom tam ni ngay jëfandikoo xalqa bi noonu tam noonu lay jëfandikoo xam day jàngale waaye ak di def comme ni ngay def dégg nga wala yow miy jàngale ci école bi nga ñëwee ci classe bi am ci biir élèves yi koo xam ne tey day taxaw fi mu taxaw li ngay def nem nu koy def noonu koy defee nga yii na bokk daal moom liggéey bi loolu ab laaj la mooy képp koo xam ne daa am loo yilif rek am ñu nekk ci sa suuf maanaam noonee nga cay doxee ba keroog àddina di jeex noona day am ñoo ca yilif ñu nekk ci sa suuf kër yi day am ñoo xam ne dañ fay jël ñu leen di liggéeyal ay mindaan dañ fay nekk jël fay ñoo xam ne ay surga la ñuy doon léegi nag yàlla mi ngi leen di laaj ñoom waa Makka ñi nga xam ne ñoo am ay jaam te ñoom ñu doon ay sang ndax hal lakum ndax ñeel na leen min shuraka min jooju da nga koy def min ji ñu wooyee mazida li ta'kid ndax dafa ñëw ci ginnaaw istifham mooy ndax am ngeen yenn shuraka yoo xam ne mimma malakat aymanakum lenn ci seen jaam ñi maanaam min jooju tab'idee leen maanaam ñenn ci ñi ngeen xam ne yéen a leen moom yéen a leen yilif ndax am ngeen ci min shuraka nga xam ne ñooña dañuy bokk ak yéen fii ma razaqnaakum ci li nga xam ne ñoo leen koy wërsëgal bi maanaam li nga xam ne da ngeen koo amee muy ay alal da ngeen koo amee muy ay li ngeen koy ay bien
ñooña itam di ay jaam waaye dañoo ñëw bokk ak yéen loolu nga xam ne yàlla da leen ko wërsëgale fa antum yéen sang si dégg nga sawaa'un ngeen yem ak ñoom jaam ñi fii ci moomeel googu leen yàlla sa borom jox ngeen moom ko ndax loolu noonu la demee loolu demewut noonu loolu kenn ku nekk yaa ngi moytu ak boo gisee sax lu xaw a nuru ne maanaam kii nga xam ne nga koo jiite nii mi ngi doxin wuy wane ne maanaam yaa ngi moom yéene bokk même liggéey bi sax sañ-sañ bi nga ci am la sax da ngay daal di gis da ngay daal di xaw a tiit tuuti te xaafuunahum man mbaa kii du far jëlee fii ngay wax waaw te xaafuunahum maanaam da ngeen leen di ragal ñu séddoo ak yéen seen alal yooyu moo tax ñooña dañuy yëg ne ñoom duñu ma sa bokk yéen alal yi te itam noona la ñuy doxe ku cay doxin wu bukk tag woowa sax léegi ñu folli ko mbaa léegi mu am jafe-jafe te moo ne day ñii ay mbindeef lañ comme yéen dégg nga yàlla rek moo jaar ci aw doxiinam ci coobareem daal di gënale wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq lu mel noonu waxaat la ko fama alladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fa hum fii même nafsu shay la ñi nga xam ne fuddilu dañ leen a gënal ñu doon ay sang déet ñoom maa jooju maa ji naafiya la fama alladina fuddilu baa jooju moo tàbbi ci xabaru maa ji mi ngi mel ne wa ma allahu bi gaafilin fama alladina fuddilu déet ñooñu ñu gënal teg leen ci kaw ñu doon ay sang duñ mos a jël seen wërsëg yooyu leen yàlla sa borom jox ñu moom ko ñu koy delloowaat ñi nga xam ne seeni jaam lañ ñu tolloo ca yam ca bay benn fama alladina fuddilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fa hum fii sawa moo tax tey moo la ko doon joxe ni la ci sa xalqa bi rek donc boo xam ne maanaa daa ñëw rek daal di toog fi ngay toog fi nga xam ne yow fi nga baaxoo toog moom tam fa la toog indaale ab yaram moom itam daal di toog di soññee ni ngay soññee dégg nga day mujj boo koy kii sax waa kii lu muy def nii kii gaba yi li fa dugg wa boo fekkee da nga nekk chef d'entreprise ci masala itam ci barab sàngam itam ña nga xam ne dañ leen a yilif ñu war a dox ci anamuk ne dañ leen a yilif ñu bëgg maanaam di dox di joxe ay ordre comme ni nga koy joxee di joxe ay loolu doo ko nangu waaye léegi lu tax yéen a ñooñu moo ne ay jaam ngeen yéen ñëpp ay jaam ngeen di ba pare yàlla jël gi mu leen jël teg leen ci kaw du ngeen nangu ñu bokk ak yéen li leen yàlla sa borom jox ba noppi nag ngeen bëgg jaam ñii nga xam ne yàlla moom da leen a bind nga xam ne moom yemu ñëw yàlla ci dara yemu ñëw yàlla yéen tax yéen ak ñii yéen a bokk di ay jaam waaye dafa am nu yàlla doxalee mooy da leen a jël teg leen ci seen kaw te du ngeen nangu mukk ngeen di dem ba yàgg ngeen di yemoo di tolloo ay daraja ci loolu léegi nag naka ngeen may boolee man yàlla ak ñoo xam ne ñoom dañoo yemoowut ak man dama leen a bind ñu doon ay bindeef ngeen di jël kenn ci ñoom bëgg koo yamale ak man muy bokk ak man nguur gi dégg nga man ni may doxalee noona lay doxalee ni may dogalee noona lay dogalee ni may rayee noona lay rayee ni may faatee ni may xañe nit wërsëg ni may yi may def yëpp daal moom mu koy def te yéen loolu nanguwu leen ko yéen li ndax li ak maandu la wa yaj'aluuna lillahi maa yakrahuun nit ñi li ñu bañal seen bopp dañ koy bëgg a defal yàlla sa soxna si ba keroog àddina di tukki doo nangu mukk ak sab xarit lu mu doon sa xarit mu ñëw di ko lëng dégg nga xalaatoo ko bis bu ko tegoonub loxo xanaa nga nekk ku dee nag ma waxuma am na ñoo xam ne ñoom dañoo dee ñooñu waxuma leen ndax itam sax loolu am na exception am na ko mooy ñi nga xam ne dañoo dee ñoo waxuma leen ñi nga xam ne seen kii mi ngi dund loolu ñooñu laa wax ñooñu koo jëloon sa loxo nga teg ko ci kaw mbaggum soxnaam dana tiit koo xam ne bu fekkee da ngeen masan ànd keroog ngeen di teqale ko ba faaw ndax da ngaa bëgg am sañ-sañ ci soxnaam wala sax nga ñëw ci kër gi di ko jox ne ko dama bëgg nga toggal ma ab ceebu jën dama bëgg nga defal ma ba noppi ne nga toog nag mel ne borom kër gi nag léegi ngeen xeex yéen ñi ngeen di bañal seen bopp di ko bëggal yàlla sa borom subhanahu wa taala ngeen di font rek waaw font dong ngeen def moo tax léegi yàlla wax seen font gi léegi mu wax ko léegi yàlla wax seen waxuma ko yàlla ci boobu mooy wax seen font gi maanaam nit ñi nañuy xalaat li nga nanguloo sa bopp sa bolog bii dong mu wóor la ne yaa ko moom
boo xëyoon tey jii sa gaal ga nga xam ne ca nga ko denc am ku ñëw ubbi gaal gi ci boppam di tànn xool yàlla ci war a sol tey boo ko fay mbéj nga koy def ah sa dàll yi nga sumi fii maanaam amul kenn ku koy bokk ak yow sa moomeel yëpp amul kenn ku koy bokk ak yow ba noppi yàlla moomeelam gi nga xam ne moom walam yakun lahu sharikun fil mulki ngeen bëgg a jël ay jaam yoo xam ne yàlla bind na nguur gi lu yàgg te juddu laa wax defuñu ko asamaan nekk na fi lu yàgg suuf nekk na fi lu yàgg géej gi nekk nañ fi lu yàgg dex yi nekk fi lu yàgg te yàlla bind gut sax ab mbindeef ci kaw suuf si ñooñu ñëw sëñ bi dégg nga ñu yàlla jaaral leen fi mu jaarale ñëpp ñu jaar ci ay biir am ay ndey am ay baay ñu xëy ba yàgg rek ñu naan ñoo yàlla ñoo bokkuñu kook suñu borom te dañ ko mas a bokk suñu borom yàlla ba yàlla kenn bokk te moom nguur gi ci dara walam yakun lahu sharikun fil mulki loolu ngeen xam ko te xamaatoog dégg nga na bokk ci li ngeen di xam naa da xam day xam ngeen ko waaye xoolal doomi aadama yi ni ñuy def rek léegi sax dañuy dugg ci coobare yàlla yi léegi di naan bu soobee diw da ngay wax dégg nga na loolu jaadu na dégg nga ne dama ne xel laay waxal de ndax loolu ya wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ne ko bul waxati ne danaa def nangam te waxoo ko bu soobee yàlla wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allah ab yonente nee na danaa séq ak saa soxna yëpp ci génn guddi gi ñu am ay doom ñoom ñëpp fàttee wax insha allah muy Suleymaan a ko defoon for ñam am ñëpp mutuñu yàlla kenn du dugg ci macha am bi ba ci yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ko nit ne bu soobee yàlla sol dana tuxit ne ko aja'altani lillahi ni dan ndax da nga may def may def yàlla nit ñi dugg nañ ci buntum nangu ni yàlla yi nangoo noonu la ñeneen di nangoo te yàlla yi dong ngay nangu rabbana taqabbal minna inni wada'tuha unsa rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran li juróom fa taqabbal minni maanaam li ngay def nii mu doon ak jaamu yàlla koy mën a nangu waaye léegi maanaam yàlla na la sama nangu la ñuy wax yàlla nangu sama nangu jëf yi boo joxee dara ñu ne yàlla na ko diw nangu loolu mooy lan sëñ bi man nag damay wax ne ñu ëpp ci ñuy wax loolu dañoo xamut loolu moom naka jekk loolu lay wax yàlla mi amul ku ba xam nit ñi dañu leen a bàyyi noonu jàngaluñu leen li ñuy def sax duñ ko xam ndax li la koy xamal mooy yow daa nga def lu mel noonu dégg nga man mii di wax ak yéen maanaam daanaa wax yu mel noona alxuraan a tax ma bàyyi ko dégg nga alxuraan mii moo tax ma bàyyi ko te du ma ci mas a delluwaat di mu ko ci kaw suuf kadhalika kuntum min qablu fa manna allahu alaykum lii ngeen di sikkale ay nit da ngeen ko daan def bu njëkk mu ñooñe dañoo xamut mooy jamono jooja yow sa jëm bopp daanaka pare woon nga pour nga dee pour ku la jéem a dindi loola sax pare pour nga dee loolu am na ñu xaw a xam dara ci sama mbir tuuti reet leen jàpp sama déggee ma xali booba xamagoo ci lii dara xamagoo li yàlla sa borom di wax dara xamagoo ci dara léegi pare nga léegi pour joxe sa bakkan ci loo xam ne si maanaam boo ci demee boo ci faatoo problème dana am bu mag a mag waaye da nga xamut ku mel noonu da nga koy yërëm ku mel noonu da nga koy jàngal waaye doo fa nekk rek maanaam bokkaalekat baa ngi noonu waka déedéet naam li muy def ak bokkaale la waaye moom ci boobu da ko xamu ko de te kenn mësu ko koo jàngal te mësu toog ci jotaay mu ko ñuy waxtaanee lu jëm ci buntu boobu moo tax foofu itam ñu tey ab docteur buy faj du mere malade bi ba di ko mbéj ngir li malade biy def malade bi xamu ci li muy def dara de ndax nit ko fi mboolem ñi bokkaale dañoo doppooral lañ def laa la wax alxuraan a ko wax de yàlla moo ne wa man yarghabu an millati ibrahima illa man safiha nafsahu ku doppooral dong mooy bokkal yàlla koo xam daa doppooral ne nga ne xel mi nekku fi nga bëgg a jëflante wu ni ngay jëflante ak waroom xel yi loolu sëñ bi du sotti da nga koy yee ko ndànk bu yeewoo rek insha allahu taala yow da ngay bokk ñi muy gën a bëgg ci ngay bokk su yeewoo ba xam ne lii kat bu ca faatu woon mën naa am ñu am jafe-jafe ñi ngay gën a bëgg ci lay bokk kon laaj bi suñu borom yàlla waa laaj fii ab laaj la bu am solo boo xam ne kenn ku ne mën na koy laaj boppam hal lakum mimma malakat aymanukum min shurakaa fi ma razaqnakum fa antum fi sawa taxaafunahum ka xiifatikum anfusakum kadhalika nufassilu l ayat nii la ñuy teqantale laaya yi nii la ñuy teqantale mandarga yi nga xam ne day wane sunu borom du ko ñuy boole waaye nag ñi ma koy teqantalal ñan la li qawmi yaqiluuna li ma waxoon mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo seen xel am nañ xel ba noppi di jëfandikoo xel yi ndax lii kat fi ko ne am na koo xam ne boo ko doon leeral junni at lu tax mu mën a dugg ci bopp bi day wax ba àggal mu ne yii waaw ñi ay xërëm la yàlla doon waxal waaw ñu doon jaamu ay xërëm la yàlla waxal noonu bokkunu foofu yàlla ay nit lay waxal ñooñee doon jaamu xërëm ya ay jaam lañu woon ay bindeef lañu woon alxuraan ji yàlla da ko wàcce hada bayaanun
linnaas hada bayaanun lil malaayika déedéet hada bayaanun linnaas lii borom bi da ci leeralal bindee fii da ci leeralal nit ñi ngir ñu xam te dafa neex nga wéetal sa borom subhanahu wa taala mbooleem koo xam ne day nit koo xam ne ku baax la te baaxe ci lislaam dalaa sant nga bëgg ko waaye doo ko boole ak sa borom yàlla subhanahu wa taala déedéet da koy bëgg nag ndaxte ab jaamu bi yàlla la ndaxte ku daan jaamu yàlla la ndax ku daan wéetal yàlla waaye nag doo ko bokkaale ak yàlla ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko bokkaale ak suñu borom